abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. violence bi am si làmb ji Ama Baldé Modou Lô. ok bon lu may wax rek mooy làmb ak violence ñoo yem quoi ñoo ànd mais nag supporters yu dem ci stade ñoo war a xam ne ci kër lañ jógee quoi donc yenn yi ba waru leen ko jaral am nañ ay yaay am nañ ay sœur am nañ ay tante am nañ ay frère donc bu leen seen passion topp bu ñu topp seen passion ba def lu ñu war a def quoi. ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi alayhi salaam sama jërëbaat di la jaajëfal ma jëkk a wax ci làmb ji moom xale yi dañ koy foye te poom garmi la poom garmi boo ko xamee doo ko foye mais xale yi dañ koy foye. sinon rek conséquences yi ci am après ñoom ñoo ci des ak seen famille quoi donc mën nga faral sa mbër en étant civilisé quoi sans nga def sànni xeer saa nga def violence man mii di wax ak yow Modou Lô laay supporté mais jarul moo def yenn violence yi am naa samay rax duñ def loolu donc nit ñi daal nañu xool dañu dem nañ ci tey daal. foye ba dafa egg ci ba làmb boo ko dee seetaan léegi cafka làmb day bëgg a jeex tuusum faas tuusum séréer si tuusum duubal lees si ba mu ciy toll yàlla ko yaa dolli leer yooyu tuus yëpp dafay manqué léeg-léeg te loolu mooy cafka làmb leneen li ma gis ñuy fecc lépp ay code de la raak fecc yu bees yoonu mooy di jikkoy bees ba xale yi mënuñoo xam carrément li valeur làmb am. bon mbëri bon pour moi non amuñu si part de responsable ndax am na loo xamante ne mënuñu ko contrôler quoi ndax nit ki bëgg bu mu lay bëgg loolu mbirum yàlla la quoi donc ñoom lu ñu mën a def rek mooy sensibiliser xale yi wax ak ñoom calmer la tension donc te xam ne lépp sport la quoi. te làmb poom garmi la bu ñu xaman ni mu amee njëriñ nga xam ne facteur développement la ku ci bokk tàbbi ci biir da nga ko fonk te ñaari mbër yi bëri ñoo mayante xaalis du ñu ay noonu ay doo anniversaire lañu ci ay minutes kon yow mi nga xam ne yaay supporter bi donc nga xam te ne sa alal la ciy dem ak sa doole war ngaa mën a am yar bu toll ni bàyyee xel kii te bañ ko yàq ndax loo def day mujj wàcc sa mbër. sport foo la gaña la wala nga perdre donc jarul yenn yi quoi ndax tamit mbëri ñooy lekk seen xaalis booy lu ñu mën a def rek mooy dem supporter ji après ñu dem ñibbi seen kër bu ñu topp mbëri quoi mbëri dinañ lekk lu ñu war a lekk bon bëgg sa mbër mu gaña di nga am mbégte sa mbër mu daanu di nga am naqar mais jarul leneen boo yàqee ci làmb ji day mujj wàcc ci sa mbër ki nga faral bu sanction waree moom la ñuy sanctionné boo defee façon boo xamante ne comme li nga gis keroog am na nit di ñëw am ñu ko kar kon adversaire yi ko kar kam am adversaire ay mboolam ñoo ko kar loolu la ñu mën a misaal waaye bu fekkoon ni keroog bi Modou Lô di ñëw ci làmb ji kenn sànni koy xeer te Ama Baldé diglewu ko de santaanewu ko mais xale yi bëgg te xamuñu ñoo koy def. waaw nguur bi lu mu mën a def mooy prévention quoi ba pare mu dissuader xale yi nooy dissuader xale yi mooy day indi ay forces de l'ordre yu bari yoo xamante ne yow mu war a def dara boo leen gisee rek da nga xam ne tey jii nii ku fi def loo warta def dina am ay conséquences yu néfastes yu lay dal yoo xamante ne dina mën nga ci dem kaso wala mën nañ la ci tëj ay 3 jours wala 4 jours donc mbir bi daal nguur gi daal na indi force de l'ordre yu doy indi ko pendant comme ni nga waxee avant pendant et après. ñoo xale yu bëgg taxawul jikko yu mel noonu nag lañ war a xale yi war koo xam sàmmonte ak li nga xamante ne mooy àqu làmb te xam ne am po rek la poom garmi la nag po nag waaye ku daanu rus buñ ko xamal noonu kon daañu ko fonk loolu daal xam naa ci làmb ji ne xale yi daal seen a ñàkk yar moom moo ci feeñ ak ñàkk xam itam. waaw accompagner ñu war a seetaan si làmb ji ba nga xamante ne duñu am dara lu ñu tiit après ku ne mën a ñibbi sa kër nga xam ne ay kenn du vandaliser benn oto jàmbur wala matériel jàmbur quoi wala ay gaañu ñoo xamante ne seen yoon newul ci làmb ji quoi na nit ñi def attention quoi. li ma leen di ñaax mooy li ñuy wut am na ku ko yàlla jox ba noppi ñi fi nekk tey di wut dëkk bi ak ñi fi newoon démb ak ñu bees ñi ñëpp dañ lalu ci jàmm. li ci wax rek mooy élection yi ñu ko war a organiser nañ ko teg ci yoon candidat yi nga xam ne ñoo soxla mairie ñoom tamit ñu war a moytu violence bi comme nañ koy waxee sensibiliser seen ay militants et militantes
ah ndax Sénégal ñoo ko bokk quoi l'essentiel mooy nit ñi sénégalais léegi gën mënatu leen ndax indil programme boo xamante ne c'est viable bu mën a nekk ñoom boo leen ko waxee mu dugg seen nopp rek dinañ la voter incha allah quoi mais jarul yenn violence yi quoi. Yoff gi may waxee ne moom bu dee Abdoulaye Diouf Sarr ba muy ñëw bu njëkk dañaa wax Diouf Sarr ngay Diouf Sarr ngay Diouf Sarr ngay mu amu fit am ngor am jom wëlbatiku di campagne ba yàlla jox ko réew mi te kàddoom mësta ñaaw ci jëm ci kenn léegi nag campagne bi ci des nii moom buy campagne day wax lii maa ko def lii maa ko def lii maa ko def mu leer nañ ñi ci des it lu mel noonu la ñu bëgg. waaw mooy lu may wax rek mooy nañ jiital Sénégal quoi te bañ a topp ku si nekk sa intérêt personnel quoi ndax tamit dañoo xam ne Sénégal ñoom ñu nekk au pouvoir wala ñoom ñoo xam ñoo au pouvoir bi ñoo soxla mairie yi buñ fi defee yenn yàqu-yàqu yi après conséquence population bi moo koy subir quoi. waaye nag yenu jàpp ci daa gën a wóor da nga am tam Sénégal gépp nag nañoo jàpp ne aajo mën dafa joo ci àddina ku fi mën nekk ak koo mën doon dina am ñu jàmbat yàlla mi lay bind sax nga xam ne moo mën a faj lépp taxul mu defal ñëpp lépp kon jàmbat du fi ñàkk waaye muñ ci am ngortaan ab yar te wuti lu rafet man moom laay séer képp kuy ndaw surtout ndaw ñi nag. donc jaru fi yenn yi ñu war a opposé nañu opposé ñu war a ñu yor pouvoir bi nañu xam ne tamit ñoom ñoo njaboote ñëpp quoi nañu maytu yenn ñu koy waxatee waruñu def yenn ñaawteef yi ay yàqu-yàqu maanaam xaw a lëbëj élection yi ndax loolu mooy source de violence. ndaw ñi dañu yeewu mboole ñi ñuy topp amu ci ku sa doom di nekk di ko xeexal ci mbedd ñi ñuy topp amu ci kenn ko sa doom di nekk ci ñuy xeex ci mbedd kon man nag loolu doo ma ko jaral ëq na ba aw laag lu gën a jege gën a yee man bala maa bëgg kenn bëgg sama bopp bala ngaa faj kenn sa yorom féex nañu ràññee loolu ñoom ndaw ñi loolu daal sama gis-gis la tubaakala macha allah. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.